يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدل سيدنا محمد وآله وصحبه سيدنا ولي البركة والميز وقيل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ak waxtu wi incha allah bu nu demee bay jotale kàddu yi daañu nuyoole kilifa yi fi teew yépp kon dañuy daal di jox kàddu gi rek jëwriñ yi dañuy jébbale caabi ji nga xam ne mooy caabi kër Serigne Touba muy Mbàkke lu symbolique ndax fii ci Rimini yàlla dogal na fi nga njaal bëri na sab liggéey fële sa wajur wu tedd ba yebal nga ñëw ubbi kër Serigne Touba ñaar fukki at 2004 2024 ñu ñëw dina jëbbal caabi ji kon lu symbolique kon ñoo bàyyi Serigne Amar Babou bala ñooy egg ci kàddu yi ñu jëbbal la kër Serigne Touba caabi yi ñu soog a dem ci kàddu yi. dina jóg taxaw image yi ñu jël ko waaw sëñ Amar Babou jël na caabi yi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Kandji mu jox ko Serigne Cheikhouna Rimini mu jëbbal ko Serigne Mame Morom Cheikh Mouhamadou Mourtada. macha allah alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba Mbàkke kër gi nga njëkk a ubbi kër gi mag na jërëjëf Balla jërëjëf Mbàkke caabi kër Serigne Touba gaa ngi noonu Serigne Touba amatu fi bor jërëjëf Mbàkke kon mbokk yi noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp di ca jiital koo xam ni boo ko tuddee sa xel dana dem ci Rimini mooy Serigne Sidi Mbàkke moom Serigne Abdullahi moom Cheikhouna Ahmadul Khadim Mbàkke sa rakk ju baax jooju ngeen ne waa Rimini léppam Rimini la di nuyu bu baax njaboot gu tedd gi nga àndal bu ñu ci tuddee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada dana yóbbaale ñëpp moo doon délégation bi nga àndal ngir bañ a guddal ak sunu gan yu tedd yi fi ñëw muy waa Touba Brescia bu ma ci tuddee Serigne Fadilou Mbacké mu yóbbaale ñëpp ak mboolem Emilia Romagna Marche Abruzzo ak sunu mbokk yi nga xam ne danoo bokk l'islam te démb nga demoon ci ñoom nemmiku ju leen ñoom ñëpp ñu ngi fi di nuyu kilifa yi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu bokk réew mi ñuy suñuy mbokk ku mel ne honorable Abou Samuro di député ci parlement italien di doomi Afrique ak Don Macha di njiitu kër Labbe fii ci Rimini di doomi Sénégal honorable député sa doom sa talibé Alioune Gueye député de la diaspora sénégalaise foofu laay lamele lim bi ndax dañ ne ku guddee doo guddal kon noo ngi jox kàddu gi Serigne Dame Leye mu leeral li nga xam ne mooy taarixu kër gi ba ñu ko tàmbalee Cheikh Mouhamadoul Mourtada yabal la fi ba tey ji kër gi mate sëñ Dame tafadal mashkour. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bi toog di sëriñ Mame Mor Mbàkke Mourtada di ñaan yàlla guddal aw fanam yokk ak wéram bàyyi ko ci suñu kanam ba na ni lislaam yi bëgg a liggéeyal seen Tuubaa lëkkool bi lislaam yépp mu àggale
sëñ Mamoor ñoo lay nuyu ci turu sa mbokk sa xarit sa lépp di sëriñ Seexuna Mbàkke mii toog sa wet gannaaw bi nga ñaanalee ba noppi moom ñu ñaanal ko yàlla yokk wéram guddal fanam ba liggéey bi ñu liggéey lislaam ñu àggale ko nañ ko bëgg di nuyu mboolem délégation bi ànd ak yow ñëpp ni ko Seex Mbàkke bu waxe léegi du ma ca dellu ndax liñ bëgg a wax dafa bari sëriñ bi suñ xol sedd na waa Emilia Romagna Marche bii nga jàkkaarloo sëriñ Mamoor ñii nga jàkkaarloo 91 la sëriñ sa waajur wu tedd Seex Muhammadu Murtada ñëw fekk ñu ca Wiyaaros ni ca biir Rimini ne sëriñ Seexuna mu ne ko Mbàkke mu ne ko wool ma mboolem fare yi bu takkusaane ñu daje ma jox leen digal ba takkusaane ñëpp daje mu boole ko sëriñ Bousso ba Mbàkke moom sëriñ Seexuna mii mu ñëw mu ne ñu sëriñ bi nee na ngeen jënd ay këri lislaam yoo xam ne lislaam moo koy moom ndax bis lu ñàkk lislaam am bis te bu boobaa àdduna bépp danañ xam ne lislaam am na bis kër jënd kër rek lu jafe la waaye li jënd gi jafe-jafe yor ko ci lislaam moo ko gën a jafe waaye su ngeen ko amee ba noppi ni ngeen fexe ba tënk ko ci kayit yu wóor ndax tubaab xamul du dul kayit te bu ngeen ko tënk ci ay kayit bis la na ñëw ñu gàllankoor leen sëriñ bu soobee ñëw ca biir mbooloo ànd ak sëñ Seexuna wax ko ñu waxe ni ko nii ma ko wax ba mu jàllee ba ngal nga jeex ñu toog ñaari at ba ñett ñu ñàkk yëm ci dox ci liggéey ñu jekk-jekk ne waxtaan ak suñu xel ñun ñëpp ñu ne ndax ndigal li ñu sëñ bi joxoon kañ lañ ci war a jublu xel yi yëpp ne jublu ci jot ma daal di woo ko ñu wax Mbàkke Lo magi sëriñ Seex Lo mii la ñu dugg ci am néeg ma toog di ko jox ay tur ba muy ñeent fukki nit ak juróom ma ne ko ñii nañ tase bis sàngam ca kër sëñ Ibrahima bi ca Daaru Salaam Ibrahima bi moom ñoo ngi sàkk nga defal ko ñaan danañ ci ñëw ci kanam moo jëkk jiite liggéey bi bu ñëpp ne nañ dox nu dox bu ñëpp ne nañ taxaw ñu taxaw keroog bis bañ leen woo ñeent fukk ak juróom yi ñeent fukk yi ak ñaar ñëw nañ ñett ñoo ca manqué te dañoo tukki woon ban leeralee ndigal yi ba mu leer moom nii ma ko waxee ñëpp ne bañ ci waree jóg yàgg na nañ ci daal di jublu ñu daal di wax ci sas ñu wax ñun ñëpp ba joyee ci 510 000 Sëriñ Aliou tànn ne al imam mais moo jëkk a génne 200 000 lira teg ci kaw taabal ji ne bu ñuy wax million danaa mottali bu dee 500 000 itam danaa mottali ñu daal di tàmbali nag dagg ay commission ci Emilia Romagna Marche ne waa Bologne nañ wër waa Ravenna nañ wër waa Forlì nañ wër fii ba Pescara la dëkk yépp di wër fu ñu ko fi am rek foofu lañ koy jëlee waaye ci gàttal rek ñuy dox di wër ba yàlla dogal ñu trouvé pàkk bii nga xam ne tey Mbàkke fa lañ nekk mu lew doon tey ci turu Serigne Touba tënk giñ tënkoon suñu bopp dajale 200 millions def ko ci benn banque boobu ñu dem bi ñu jotee ci kër gi ba dara desul lu dul fay mu ne du ko mën a fay ndax garantie bi doyul ci la Serigne Seexuna Mbàkke mii ci digg centre Rimini ñuy dox mu ne Cerno Sall de seen kër ga mat na banque ba ko fayaloon yaakaar naa suñu dégganteeg moom Cerno dana mën a wax ba koo ko fayal ñu kër ga sëñ Seexuna woo Cerno ne banque bi ñu ko fayal maa ngi nii tolloo moom da ngeen may 10 minutes ma dugg ci biir wax ak directeur bi matul 15 minutes Cerno woote waat ne sëñ Seexuna directeur bi nee na banque bi am na Rimini ma ngi ci barab sàngam dem leen waaxu wuti fa danaa ko woo bu ngeen demee dana leen fayal banque bi ñu daal di def noonee ko si Cerno waxe dem ca banque de Rimini la tudd tey moo fay kër gi ba tey ji ñu fay banque boobu ba desete luñ ko benn dërëm ba mu yëkkati kayit yi jox ko suñu Seex Kanji moom dana ci ñëw bu duggee ci administration bi man damay wax ci historique kër gi rek ba kër gi mat tey bi kon sëriñ bi kër gaa ngi nii mat na ci loxol Sëriñ Touba tey nag li muy mat ba banque bi amee la tuñ ko dërëm jëmm yi jàkkaarloog yow
ak seen doom yi ak seen jarbaat yi ak seen sët yi ñi nekk fii ñépp ak ñi fi nekkul na nga xam ne ñoo ngi delluwaat di jaayanteeg Serigne Touba fas yéene sumba beneen procès boo xam ne mooy ëpp bi ñaari yoon boo xam ne lépp loo xam ne waras na ko def ci lislaam danañ ko mën a def ca biir procès boobee ca biir kër ga te duñ génn ci kër ga ba nga xam ne lépp lu xewati moo xam douze suñal moo xam màggal la ak lu mën di doon danañ ko mën a def ca biir kër ga te duutuñu àbbi ab saal duutuñu dem fenn sëriñ bi góor yàlla yaa ngi nii jëmm yii de ñoom la sa waajur wu tedd ba jàkkaar looloo jox leen ndigal loolee mën naa ne ñii toog fii ci biir fii tribune bii mën naa ne bu dee 95% yi moom fekke woon nañ jotaay boobu tey nag yaakaar na ni ñii ñëpp seen xol sedd na seen xol sedd na lool ba àgg ci lool waaye nag ñoo ngi ñaan Mbàkke am na ñu ko àndaloon ku mel ne sëñ Ibrahima mi ma tudd ku mel ne Siri Samb du ma lim waaye su ma tuddee ñooñu danañ yóbbaale ñi ko àndaloon ñëpp te nekkatuñ ci kaw suuf ñu ñaanal leen ndax bëggoon nañoo fekk bis bii te yàlla dogal fekkewuñ ko kon dana jaadu lool ñu fàttaliku leen ci ñaan Mbàkke suñ xol seddati na de liggéey baa ngi nii góor yàlla yaa ngi nii di déglu sa ndigal am na lu des ci liggéey bi sëñ Cheikh Kanji war koo wax am na ci loolu sëñ Cheikh naa moo koy wax muy affaire administration bi moom mu sekk danañ ko wax danañ la ko leeral ba mu leer ba nga xam ñaata lañ ci def ci euro ñaata doon CFA loolu lépp danañ la ko leeral ba nga xam ne leer na su ko defee mut sekk itam dana la wax procès bi ñu war a tàmbaliwaat nan lañ koy tàmbalee ak nan lañ ko bëggee ba mu leer nañ ba nga xam ne mboolem jëwriñ yi toog ci sa kanam buñ fi jógee ku takkoon genn der ci sa ndigg da nga takkaat ñaari der ci sa ndigg muy ñett muy ndax danoo war a xam ne liggéey bi day door a tàmbali liggéey bi mu ngi door a tàmbali biñ ne tey tàggoo nañu banque bi ci fay ko ay raata ndax at mu nekk 2004 bala sa waajur bu tedd wa yebalee nga ñëw ubbi ñu kër gii 2004 wax ñu wax ju siiw jëngal ñu waxoon ne bisu 12 juin ngoog di seen bis bu ñëwatee te sëñ bi yebal fi Ablaye Mbaye Peex sax na ngeen ko ànd ak moom bis na ba at ma dellu siwaatee fekk suñ jàmbaar ja dem dëkkaaleeg boroomam nga dellu siwaat Mbàkke jërëjëf sëñ ndeysaan jërëjëf Baye Dame maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te mooy ku wér jàmbaar la Baye Dame lay jàmbaari Serigne Touba damaa ñëw sëñ Amar Babou ni ma seex ma ne ko Mbàkke mu ne ma kàddu gi de yaanu kanaan yoral na ko jërëjëf ci teraanga yàlla Serigne Touba fay leen kon noo ngi jox kàddu gi Serigne Modou Seck ci leeral ni ñu amee financement bi ni ñu fayee kër gi ba mu mat sëñ Modou bismillah li baax na mu taxaw nee na mu taxaw mu nga auzu billaahi mina seytaani rajiim ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu seen jëwriñ yi nga xam ne moo fi teew muy sëriñ Mamour Mbacke Murtada di nuyu sëriñ Cheikhouna Mbacke di nuyu jëwriñu kër gi yëpp bu ñu ne jëwriñu kër gi bu ñu waxee sëñ Cheikh Kanji wax seen jàmbale yaakaar naa yóbbaale na ñëpp te li may wax mooy jërëjëfe sëriñ Touba waaye jërëjëfe taalibe sëriñ Touba ndax lu am lu ne taalibe yi gërëm te ne sëriñ Touba mooy lépp moo waral lii tey ndax buñ ne kër goo xam ne nii 28 mètres carrés la ñu ne ku ko am ñu ne ay Sénégalais ñoo ko am à l'extérieur boo demee Sénégal di ko wax sax duñ ko gëm dañu yaakaar na ay lépp muy kër goo xam ne aussi tey jii dañ fay bay gerte di fa bay bisaab di fa bay kànja di fa bay xaalat lépp loo xam ne nii day ñor mën na faa ñor ci biir kër gi ba du ma jàll te remercier woon
waa ISRA ñi nga xam ne nii bi ñu leen bindee ne leen dañoo bëgg jiw woo xam ne dañ koy def ci kër gi ñooñu yónnee juróomi qualité jiw yoo xam ne ni benn bokkut ak sa morom bu ne ñu jox ñu ci juróomi kilo te semence certifiée la boo xam ne ni gerte bu ci gën a rafet morom gëneem bii la kon mënuma ñàkk gërëm waa ISRA parce que gisaguñ ñu waaye xam nañ gis nañ ne tramité internet ak yooyu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ñu kam am qualité gu tool néew yónnee ñu jiw yi nañ la xool rendement bi ba xam kon ñooñu tamit bu ma taxawee fii il faut que ma gërëm leen waaye di gërëm commission bi nga xam ne nii nekkoon na aussi ci liggéey bi pour mottali li nga xam ne nii mooy kër gi parce que 2026 law kër gi waroon a mat moo doon 20 ans la woon Covid bi ñu yokkal ñu ci yeneen ñaari at muy 22 ans yàlla def na 2026 la waroon a mat mais ci 2024 bi ñu jaayante ba 2024 bi ñu yor caabi yi tey jii muy kër goo xam ne nii bu ma ko xaymaa ci xaalis euro dem na 1 million 137 mille 561 73 yoo xam ni taalibe yi dugal nañ ko ci banque muy 746 millions 177 mille sayfa loolu lu kéemaane te li may wax toujours mooy liggéey bi day door a commencé liñ mënat nga xam ne nii fii bu ñuy wax kër Sëñ Tuubaa dafay màkkaan boo xam ne nii suñ njaboot yi juddoo fii da leen fay war a yar ñu am seen i bu ñu fàtte seen i culture xam seen diine te yaakaar naa seen mutulaa bu tedd ma loolu dong la jubloon ci kër yi waaye du kër goo xam ne nii ay noosukaay lañ koy def këru jaamu yàlla lay doon ñu mëbët si nag projet boo xam ne nii daanaka sax bu ma ko tuddee taalibe yi danañ ne xëy na ñun dañoo kiir waaye Sëñ Tuubaa moo man lépp am na lépp biñ demee ci architecte ba mu defal ñu plan yi yëpp biñ koy xoolee dem ci 2 millions 200 millions parce que dañoo raser kër gi yëpp defar fi benn salle boo xam ne ni bu waxuma waa Rimini de mais Italie bi yëpp ku fi am événement war ngaa mën a ñëw defee ko Rimini te loolu Sëñ Tuubaa am na ko te yaakaar naa ne niñ def ba am kër gi suñ ko continuer yaakaar naa war nañ ko mën a def lu ëpp loolu te ñu ngi ñaan suñu borom bi Sëñ Tuubaa mottali ñu lépp ñëpp ñu fekkee amiin amiin te lii comme ni ko sëñ Dame waxee mënuñ ci jàll te waxuñ ci Sëñ Ibra Gueye mi nga xam ne nii tey moo doon président kër Sëñ Tuubaa bi foo ko gis lay reere kilifa dëggantaan parce que duñ la jiital ci mbir nga mel ni yaa ko moom te ñun li ñu may chance ci Rimini bii mooy képp koo xam ne jiital nañu fi dafa mel ni yow doon njiit mbooloo mi yëpp ñooy njiit ñooy ànd di def ñooy ànd di dindi te loolu bu ñu bëggee ànd bu yàgg noonu la war a dem te yàlla musal nañu ci ba Rimini li fi am nii noonu la ñuy doxee amul président amul vice président amul secrétaire daanaka ñun ñëpp ay président lañ ay vice président lañ ay secrétaire te loolu moo am solo parce que mbooloo moo gis dana am jiit waaye nag kaa jiitu nga yaakaar na yaa moom lépp boo ko defee ndax nga ñëpp kon ñu sant suñu président bi mu Cheikh Kandji mi nga xam ni woyofam ak taalibeem tax na sax lu bëri dañ koy décider ci kër gi te di ko yëg te du tax sax mu mer ndaxte xam na ne ñun ñi fi nekk ñëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa donc moo ñu ñor ngir liggéey bu baax donc moo tax ñu nekk ci kon daal mbooloo ñu lay gërëm di leen sant di leen gën a ñaaxaat ci li nga xam ne ni mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi di leen wax ne liggéey bi teel a door a door teel a door a commencé jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf Serigne Modou Seck kàddu yi rafet na maa ngi siyaar kilifa yépp nag bu ma limee rek du ma ci génn waaye kenn ku ne rek sama xol lim na la sëñ Cheikh Kandji la ñuy jox kàddu gi moom mi yàlla def mu ne ci bopp mbooloo mi mu sant mbokki taalibe bi ci liggéey bii nga xam ne ànd na ko ba fi mu agsi sëñ Cheikh bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu sante yàlla ñoo ngi siyaare sëriñ Mamoor Mbàkke te di ko masawu ci coono yi di ko ñaanal yàlla yokk wéram yokk ko kàttan ba lépp lu mu yéeneel liggéeyal maam mu eggale ko te ñu nekk ci ginnaaw man daanaka mënoon maa bañ a wax ndax li mu waroon a wax sëñ Dame lay wax na ko sëñ Modou Seck wax na la ci tës man fi may tàmbalee rek mooy ci sëñ Seexuna laay tàmbalee
ndax bi ma fi ñëwee di gan damaa ñëw laajte fu mooy daayira Sëriñ Tuubaa bi di war sama welo di wër bañ indi ma fa ma ñëw nuyoo ndax dañ ma sama baay dama ne woon boo demee foo wàcc bala nga faa am semaine na nga laajte daayira fu mu nekk ba ma ñëwee Sëriñ Seexuna moom lañ ma présenté ak sëñ Daam lay ma nekk seen ginnaaw ba nëgëni si maa ngi seen ginnaaw sëñ Ibra Gueye mi yi nga xam ne moom lañ defoon njiit li ba ñuy fal bureau bi man lañ faloon secrétaire ba sëñ Ibra Gueye demee ba màggee ba sonn ci liggéey bi ñu jiitalaat ma yàlla natt ma ñu jiital ma ci mbooloo mi muy 2006 ba nëgëni mosuñu maa woo ni ma lañ lay jëlee fi nga nekk te ba jamono bu nekk mosuma leen it li ngeen wax ngeen def ndàngam te fekk wu ma ko wala bala nga wax ndàngam fekk mu comme li mu sekk wax ni ñun ñëpp ay président lañu loolu moom ku fi nekk ci réew mi ni gëm nga ko kon li nga xam ne nii moo mataña moom laa bëgg a wax muy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak julli yi fi nekkal ñu ngi leen di sant bu baax ndax lii comme li sëñ Daam lay jëkkoon a wax boo demoon ba ci pénc ci Sénégal li fa nett liggéey bi ni mu doxee ba ngay wax ba daaneel boo fa jógee dina am ñàkk ju ko weddi waaye nag ki ko dund da nga xam ne lii yow lii ne la demee kon noo ngi ñaan lii nga xam ne nii noo tàmbali nañ ko fi bu agsi fii yàlla nañ ko yeggale ba fi ñu bëgg mu yegg fi suñ doom yi nga xam ne dañ fay juddoo ak ñu fi fekk si gis nañ ni ñu ngi dox ci suñuy ginnaaw kon nañ leen ñaanal ñoom itam lii buñ mujjee puso bi mu réer ndax lii pas-pas rek moo ko man ndax biddiw bi asamaan si li muy sol say biddiw boo seenoon biddiw feneen fas ni da nga caa war a yegg te muy dëgg da nga mën ngaa demay jeggee ndax loolu tara ngay dem aadama la kon jullit yi daal ñu ngi leen di sant ak taalibe yi li commencé li wax Émile Romagne Marc ñoom ñëpp bu ñu leen woowee dañ daal ñëw fi dindi seen alal dindi seen jëmm dindi seen xalaat ba lii taxaw kon fépp foo xam ne nii nit daana fa jógee di ñëw fii ñu ngi leen di sant di leen gërëm te ñaan yàlla lépp loo xam ne nii amee nañ ko ci xéwal nañ ko bokk ñi nga xam ne nii fekke na woon tàmbale te fekk ñu eggale gi te yàlla jël leen fi nañ leen ñaanal yàlla yërëm leen te di fi desit yàlla yàggal leen fi ba projet yi nga xam ne sëñ Mut Sekk wax na ko sàng ñu mën koo yeggale ba mu egg fa mu egg ndax jumaa yi Tuubaa ji 1963 lañ ko julloon ba na gën a ñu ngi cee liggéey kon kër gi lii dañuy mel nañ ko def ak laxasaay eggu matu kër gi yi ñuy wax ne kër gi mat na dañuy ñaan ci yàlla ñu def ko ak laxasaay projet yi nga xam ne moom la jublu ci kanam ñu fexe ba ku fi ñëw di nga xam ne fii kër sëñ Tuubaa la ndax sëriñ Murtala mi ñu ko digaloon dafa wax ne na ngeen wutoon barab islam bis bu ngeen demee ba jóge fi ku fi jullit bi fi ñëw dina xam ne fi ay jullit ñëwoon na fi kon dañuy gàttal ndax waxtu wi dafa xat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Kandji noo ngi nuyu baax soxna Astu Mbàkke bindu Cheikh Mamadou Moutada ak soxna Anna Mbuub mi jiite soxna yëpp soxna Oumy Gueye ñoom ak soxna Maam Bousso Mbàkke ñoo ngi jox kàddu gi kon Serigne Cheikhouna Mbàkke ci turu mbooloo mi yépp tey yalwaan bala mu tàmbali ñun ñëpp ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ndax liggéey bu rafet la liggéey ci dëkk bi kenn mënut a tudd Rimini te sa xel demul ci sëñ Cheikhouna ba ne ñëpp sëñ Cheikhouna Mbàkke Rimini noonu Mbàkke yàlla na fi yàlla yàggal te may la wér ci barke Cheikhul Khadim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ Maam Mor Mbàkke ñu ngi lay nuyu di lay yóbbante ab nuyoo te sa mag bu tedd ja muy sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu boroom dollee guddal aw fanam wéral ko ba yan bii nga xam ni moom la yanu te jële ko ci ay waajuram ak i magam moo àggale ko fa mu ko bëgg a àggale ci barkeb sëriñ bi sëriñ Maam Mor Mbàkke ñi ngi lay ñaanal yal na yàlla guddal saw fan wéral la ba naal yi nga naal sun borom kàttanal la ba nga àggale ko fi nga ko bëgg a àggale te ànd ko ak bokki jullit yi faw ñu wax tuuti ci sa wajur wu tedd wa muy Cheikh Mouhamadou Moutada
mu mel nii ren talaata nga jóge Sénégal wàcc Italie 1991 talaata la sëriñ bi jóge woon Sénégal wàcc Italie ci Touba Rome fekk na fa man mii ak sëriñ Mor Touré ak yeneen i bokki taalibe ñoo ànd ak moom gunge ko mu dem Livorno dëkk bu ñuy wax Corcenella ba mu fa jógee Milan la dem waaye li ma bëgg a wax rek mooy barab bu ñuy tudd di tudd lislaam man faa daje di fa jaamu yàlla booba Corcenella lañ ko fi am muy ab saal ñu di ko àbb mbaa ñu di ko luye sëriñ bi wàcc fa alxemes ajjuma mu jiite nu fa jullik ajjuma kera ba mu ñëwee sëriñ Mursala Amar a ngi ci jataay bi ak sëriñ Xaasim Mbakke sarak sëriñ Busoobe sëñ Daam Mati Surang ak nun ñi nga xam ni ay tuut tànk lañ ci àndoon ci yoon wi foofa la sëriñ bi joxe ndigal ci ni na ngeen wut barabi lislaam yoo xam ni da ngeen fa mën a xamlu di fa xamle ñi war a àggale seenum njàng buñ fi ñëwee man ko faa àggale ñi fi war a tàmbalee man faa tàmbalee gone yi fi war a juddoo ëllëg ñu mën leen a jàngal ba mu jógee Livorno Milan la ci teg jóge fa dem Brescia jóge fa dem Napoli jóge fa dem Catania jóge fa dem Cagliari jóge Cagliari ñëw Rimini gii jóge fi dem Genoa loolu moom la ñu bindoon ci programme bi sëriñ Tàkko Mbàkke Sarak ñaan ko mu àgg Torino kon dëkk yi la Cheikh Mouhamadou Mourtada defoon at mu ne mu ñëw fi wéyal liggéey bi di nu digal liggéey ak jaamu yàlla waxoon ni itam ni barab yi su ngeen ko amee na ngeen fexe ba barab yépp am ay këyit te na ngeen tënku ci lislaam te lépp loo xam ne waa réew mi seeni luwaa la lu ci yàqul seen diine na ngeen ci ànd ak ñoom Mbàkke yaakaar naa ne ku dégg say kàddu dafay mel ni jataay yooyee da nga koo fekke woon te booba yaa nga ci Sénégal ndax loolu rek nga ñuy wax moom nga nuy digal ban ñëw fii tey Cheikh Mouhamadou Mourtada yàlla na nu ko yàlla fayal bi mu fi jógee bàyyi na fi juróom-ñaari barab yoo xam ni barab bi Sëriñ Tuubaa la waaye fii nu tollu tey dem nañ ci fukki kër ak juróom-ñett kon Mbàkke dolli nga ci fukki kër ak benn ànd ko bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak sëwye yi nga xam ni ubbi nga ko fi ren lépp bokk ci liggéey bi ndax foo ci dem sunu bokk yooyu sëwye bu ñu ubbi dañuy wax ni ñii nga xam ne fa nga demoon démb ba ñuy sàkku ngir nga agsi fa dañ maa wax ni barab bii gannaaw yàlla bu ñu ko amee Cheikh Mouhamadou Mourtada tax ñu am ko kon dañoo bëgg sëriñ bi ñëw ubbil na ko ni mu ubbee këru Rimini kon Mbàkke yàlla na nga yàlla yàgg ubbi barab yi islam waaye li nga def fii ci bitim réew def ko France def ko Amérique def ko Espagne yemoo foofu waaye maa ngi sàkku ci mbooloo mi bu ñu dematee Sénégal nañu fexe ba gis liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mamour Mbacke ba mu def ca Daarul Alimul Xabiir ga nga xam ne man fa laa dëkk waaye la mu def Bambey def ko biir Touba def ko Thiès def ko Ndar def ko Ndakaaru
def ko Ziguinchor muy ay université yoo xam ne taxawal na ko li ci gën a yéeme mooy 1er mai bii nga xam ni bis boobu laa fa xëye mboolem tarixa yi seeni doom ñooy bokk daje Daaru Alimul Xabiir ndax sëriñ Mamoor xàmmeewul day wax sax ni bëggul koy wax tijaan bi ak murit bi daf koy seet ndax jullit bi rek la xam waaye woy juróom wa dey fii ci Rimini indi nañ fi ab tubaab mu tuubal ko tuddee ko Daawuda ñu ne ko bi nga duggee ci lislaam ba noppi da ngay jébbulu nag ci sëriñ bi ni déet dugg na ci lislaam bàyyi leen ko mu tànnal boppam ab sëriñ loolu la sëriñ Murtada Mbàkke waxoon waaye yow it noonu ngay doxe gisaguma ku ñëw ba dugg ci lislaam nga tàllal ni na jébbulu gisaguma ku ñëw jébbulu nga laaj ko numéro téléphone am ngir boole kookub daayira danga koy wax ni ko duggal ci mbooloom lislaam mi fi ne ànd ak ñoom di liggéey loolu mooy saw doxee kon ñi ngi lay ñaanal ci barkeb sa maam ju tedd ja sunu boroom guddal saw fan ca wéral la ñii nga xam ni nag ñoo toog ci sa kanam man seere laa ci ñoom ndax maa ak ñoom ñoo ànd liggéeyu lislaam bi sëriñ bi ay jullit a ngi nii xàqan ay taalibe ngi nii ñu bàyyee seen bopp sëriñ baa ngi nii waaye ñu lay dégloo ngi nii ñu ngi lay déglu bu baax Mbàkke di déglu say kàddu ndax képp ku lay déglu nag yombul waaye dégg moo gën képp ku la dégg day du wàcce aw yoon kon Mbàkke ñaanal bokki jullit yi ndax ñépp la safoo du ma wax taalibe yi jullit yi laay wax ñépp la safoo ba sunu boroom gën a dëgëral seen yaakaar ba li ñu yéene ci liggéeyal ko lislaam ñu defe ko ni nu ko bëggee ca bañ a am men ndox ñi ngi sàkku itam nga ñaanal seen njaboot gi nga xam ni fekk si nañ leen fi di ay tuut tànk ba ñoom jikko yii ñu yore seen njaboot yi roy leen ci ndax ñi ci ëpp ay mag lañ ci liggéey bi ci gone yi lay mujj ñi ngi sàkku nga ñaanal gone yi ba ñu roy seen wayjur yi waaye ñi ngi sàkku yi nga dolli leen ci gën leen a teg ci aw yoon ndax ay ndaw lañu ca bëgg nañ lu baax waaye xamuñu kon faaw ñu xamal leen ñu ngi nuyu itam sunu bokki soxna yi ndax jàmbaar lañ fépp fu góor ñi taxaw ñu ngi taxaw ci seen wet lépp loo xam ni góor ñaa ngi koy def ñoom it ñu ngi koy def kenn mënu leen jàppale seeni boroom kër jàpp ci seenub liggéey waaye lu ñu woote ñu wuy ji ci kenn du leen ci man ci mboolem liggéey kon ñoom itam ñu ngi sàkku nga ñaanal leen sunu boroom dolli leen a kàttanal tey li ma bëgg a wax Mbàkke sama yéene sama làmmiñ mënu koo tudd waaye ñaan nag sañ nañu tey dama lay ñaanal ci ki ma boole ci Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Ahmadou Dieng ndax nit it nag daa war a xam boppam man sëñ Mat Dieng Mbàkke la sama maam tudd di jarbaatub sa maam ju tedd ja sëñ Daam Abdourahmane Lo di sëtub Ibrahima Awa Ñang
dama lay ñaanal ci barkeem sun borom guddal soo fan wéral la ba foo bëgg a àgg nga àgg fa li ma mën a seere nag mooy nun ñii toog de sëriñ bi duñ mooy sa ndigal lépp loonu digal daañ ko def ndax doonu digal lenn lu jëm si ci yow doonu teg lenn lu jëm ci yow loo ñuy teg rek lu jëm ci sëriñ bi lay doon loo ñuy def loo lu jëm ci sëriñ bi lay doon moo tax ñu sawar ci ànd ak yow na saam xel dal ci nun kenn ku fi wuteeg sa ndigal amul bépp ndigal boo xam ni nag jóge na ca sa mag ju tedd ja muy sëriñ Muntaxa jaar ci yow dikk ci nun taalibe yi dañ ko jëfe keneen ku ko fi andi nag te du yow amuñu ci soxla loolu mooy li wér nun jenn jëwriñ lañu am sëriñ Mamoor Mbàkke muy yow ñu doxale la sunu digg ak ku fi nekkal sëriñ Touba ku fi nekkal sëriñ Touba na lay jox ndigal nga dinu jox ndigal yow nag sax da ngay wax ni sañoo joxe ndigal waaye sañ ngaa jot li ndigal sañ ngaa jot li ndigal kon Mbàkke deenu jot li ndigal li ñu bëgg a wax lépp duñu ko wax ndax amoon nañu yéene yi tudd mboolem kilifa yi ñi ngi sàkku nga ñaanalal nu jëmm jooju nga xam ni sëñ daam lay tudd na ko fi muy sëñ Ibrahima Gueye mi njëkk a jiite kër gi doon jàmbaar lool di sab xarit ku mel ni Sidi Samb buñ ko tuddee tudd Abdou Diop am na ñaneen ak ñaneen waaye bëgguñoo lim nag di am ku ñu bàyyi waaye am na ñu bokkaloon liggéey bi ñuy ay jàmbaar lool te tey fekke wuñ ko waaye nag ñi ci ëpp seenu njaboot a ngi fi sëriñ Seex Kanji mii kere bi ñuy fab liggéey bi di ko teg ci loxoom mi ngi toog ak man ci biti Amar Baabu ñoom ñuy tëju ci ab néeg tànn fanweeri jëwriñ ak ñett ñu waxtaan ni nañ fab Seex Kanji tegtal ko ci guutal ko ci sëñ Ibrahima Gueye mu jàppale ko mu ñëw sukk ci sama kanam ni ma soo ci àndee ma yor ko soo ci àndu du ma ko yor boobaak léegi mosuñu koo sikk ànd ak taalibe yi woyof toy ma sekk mii maa waxoon ni mbirum administration bi nañ ko teg ci loxo mu yoral nu ko ca liggéeyu boppam la yor waaye lépp lu mu ci man mi ngi koy def ñu ngi koy seedal ngërëm bu ñu gërëmee sëñ daam lay gërëm nañ mboolem ku jiite ab daayira la tàmbalee boola ñaa ba sàmmane det bàyyiwuñu kenn ñoom ñépp ñu ngi leen di gërëm bàyyiwuñu kenn sëriñ Modou Mamoun Fall mii yore rajo bi mook sëriñ Cheikh Lo mii nga xam ni ñooy secrétaire yi waxtu wu ne lépp lu ñu soxla bu nu ko jaaralee ci ñoom dañ ko yëgal ñi nga xam ni ñoo ko war a yëg ñu defe ko nuñ ko war a def kon ñi ngi gërëm ñépp bàyyiwuñu kenn ñi ngi tàllalaat loxo nag mboolem bokki jullit bokki taalibe yi ci liggéey yi nga xam ni ma sekk tudd na ko ca ñu war koo sumb ñu àndaat ko barab yi nga xam ne it ñu ngi koy sàkk ci Emilia Romagna et Marche mu yeneen këri Sëriñ Tuubaa njaboot dafa féete nañ jàpp ne fu ñu ci am ab néeg la ci kër Sëñ Tuubaa gii ci Rimini ndax moo fi jiitu ñu bokk leen saytu ca bokk ci ànd ca boole leen ñu bokk benn borom waaye ñu bokk genn kàddu ñuy yëkkateendoo di tegandoo loolu ñu ngi koy sàkku ci mboolem taalibe yi ak fu ñu fi féete sëriñ bi du ñu guddal ndax jataay bi yàgg na waaye yow li ngay wax rek lu mu metti metti soo xasee jàkkaarloog taalibe yi dootoo ko yëg ndax taxawaay bi nga xam ni bokki taalibe yi taxaw nañ ko ci sawet kon yëg nañ ni sax coono bi ñuy wax ni am nga ko
jàpp ni am nga ko fii nun ñi xam coono ba nga nekk Sénégal xam nañ ne la ngay daj Sénégal dañoo ko fii noppalu woo benn yoon amoo jotug sax kër ga nga am fa ñetti fan wala ñeenti fan yu mat ci nekkoo ci ay yitte ci njàng ak njàngale ku ne xam na ni li ngay def ci école yi di ko def ci université bi motut 3/4 li ngay jële fii ci taalibe yi waaye sa liggéey bopp nga yor soxla woo kër soxla woo wata bu rafet soxla woo dara loo am def ko ci lislaam waaye Mbàkke yàlla na yàlla guddal sa fan amiin yàlla na yàlla wéral say cër yàlla na nga àggale say naar amiin ci ñoo ànd ko yow wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Serigne Mamour Mbacké waa Emilia Romagna Marche Abruzzo ñoo lay nuyu jullit yi ñoo lay nuyu di la santaat di la gërëm di leen jottali nuyoo boo xam ne loo bëgg nga jottali na ko Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké waaye bala may jottali kàddu yi Emilia Romagna maa ngi sàkk ci nga ñaanal sa ñaari doom Serigne Mouhamad Mbacké Taïf ak Serigne Abdou Fatah Mbacké li taxit ma di ko sàkku Serigne Moustapha Fall Bologna yaakaar naa mi ngi toog Serigne Moustapha Fall Bologna ànd na dem ba Toscane Serigne Abdou Fatah ne ku ngeen di waxal nee leen ko na sonn ci liggéeyub Serigne Mamour Mbacké daal ne li ngeen xam ne Serigne Mamour kenn la ci sëriñ bi li sëñ bi bari le benn jumtukaay la daal di egg na ci wax ne ma sëñ Moussa yaa ngi toog mu ne sëñ Mamour li ko liggéeyu sëriñ Touba jaralu ko kenn te mooy moom ñëkkul xam-xam maanaam xeeti ñàkk yi moom dëru ndax ku ñàkk ñaari mooy ñab jabal aka tappale aka kinoon loolu moom kon nag na nga leen ñaanal bu baax sëñ bi dañ maa wax ne ma jëwriñ yi nga xam ne ñoo teew la ko dalee Bologna sëñ Moussa Fall am ñu àndal la ko dalee Faensa sëñ Amar Babu ànd ak sëñ Ngañ Fall ànd ak sëñ Xaadim Babu ak ñeneen ñi ci des ñëpp ndax dëkk bu ne bu ñu tuddee kenn doy na la ko dalee Furli sëñ Cheikh Ndiaye Furli ñëw ànd ak sëñ Ibrahima Thioub la ko dalee Ravena sëñ Xaadim Silla ngi nii toog ànd ak waa Ravena la ko dalee ci Sawiñaano gii sëñ Aliou Kan ñoom ñëw na la ko dalee mon Tokyo sëñ Maam Thierno Ndiaye nga nee ku mat a ñaanal la nga nee na ndax dëkk ba mu ne bari nañu ko fa mag waaye moom li ci ëpp mooy indi ëddi mooy liggéey mooy def lépp sëñ Maam Thierno Ndiaye waaye la ko dalee Lonaano sëriñ Assane Niang ñëw na waaye suñu bokk porte de Konaté yi sëñ Jàngaan a ngi nii toog ànd ak sëñ Sidi Diop Samba ne detto ñëw na beneen dëkk bu ma tudd ci ñëpp ñëw na ñooñu nag ak ku ma tudd dan noo wax ne bu nu jiitalee nga ñaanaloon sëñ Ibrahima Gueye ak ñin àndaloon ñëpp ni ko sëñ Cheikh naa waxee ndax ñooñu li ñuy ñaan rek sëriñ bi mooy way dawle yi te bokkoon ci la ko dara ci sëñ Ibrahima Gueye caabi bii ñu yëkkati jox la ko caabi ju leen sëriñ bi ubbiloon ci àjjana na ko yor ndax suñu borom ku tabe la te àjjana jommal na léppi lu nuy xalaat te sa maam ju baax ji moo waxoon dafa am ku mu àndaloon ku am farata sëñ bi wax loo ko bi ne ko waxal ak sëriñ bi dafa wax ne dafa jàkkaarloog sëñ bi ne ko aqamta siraatal mustaqima mubayyinan maalimahu hatta sabana hudud wa azamta billahi ismahu suma kuntahu fama laka fi kulli alkirami nabiyu wa yastaxriqu al aadada fadlaka wa nada laka dahra aydan la yuxaalu adina dafa wax ne da koo wax ne ko yow ahmadul mbakiyu yow mi nu yaakaar yaay ki nga xam ne islam ba mu rappee raaf yaa wët ay piquet dindi ñax ma dindi jaan yaa lépp tàllal ko wone ko ndax islam eggoon na ci rax nañ ci lu baree bari mu ne nag xatta sabana hududu frontière bi xamees na ko ku nekk ci yoon xam nga ko ku nekk ci yoon xam nga sëñ bi ñu àndee démb dem fee ci suñu mbokk yi Seydi El Hadji Malick
sëñ bi ke leen jiite dafa wax ne sëñ Ablaye Diop dafa wax ne dafa am koo xam ne buy wax nan ko fay mu noppi waaye am na koo xam ne bu noppee nan ko fay mu wax mu ne nag yow ci nga bokk sa message bi mi ngi jàll képp koo xam ne nar naa gindiku dana ko jëfee li la sëñ Cheikhouna Mbacké waxoon nag ne la jëwri yi fi toog ak ñin àndal daayira Soxna Jaara baa nga nee toog ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi góor ñi ak jigéen ñi ñoo ànd doon li la sëñ Cheikhouna wax ne la ñii fi toog day dun mooy sa ndigal ñun mën nañ koo waat dégluwul kenn xooluñu dara watuñu dara lamuñu dara ndax lu leer nañ li ma ko ubbee woon mooy sëñ Abdou Fatah dafa wax ne sëñ Mamor kenn la ci njumtukaay sëriñ bi li ko sëriñ Touba jaralu ko kenn bu leen weranteen moom te na ngeen ko déglu ñun ñu koy déglu day ku nu rëbb da nga sooy waaye yal na la fi sëñ Touba doole bàyyi sagub islam nga sagub yoonu murit nga sagub ñëpp nga démb nag liggéey bi dafa gën a taaru gën a yokk ndax suñ bokk yi ba nga fa demee toog ku am kilifa dañuy wax ne koo yiliful sab nawle la ku am kilifa am barab ubbeegu ko ne la yaakaar naa la ci ngir barkab Cheikh Mourtala ba yaa ko yore ñëwal teg ko sa tànk sëñ bi man si ginnaaw ci sëriñ Touba ne am naa mbégte moo xam ne sëñ Abdoulaye Diop dafa wax kàddu goo xam ne nee na sëñ Mamour fii nga toog dina ubbil kër gii su fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toogoon banneex bi ñu am mënuñoo am bu kooku waaw xam naa ne lim moom sëñ bi lu ko gën a wóoradi ci mbooloo amul sëñ Abdou Ndiaye faanoo ñooy ñi gën a diggu ci kër gi ndax at mu ne lu mu gàtt seen 8000 9000 10000 daana ñëw euro te ñoo mottali kër gi damay wax ne yéen bu seenub liggéey nangul woon du ngeen am kër ndax am na ñu leen ëpp mbooloo te lan dajale woon daal tasaaroo waaye yéen am ngeen kër sëñ Touba te sëñ bi xam na kër ga kon jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikh